Assalamualaikum sama gaay ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal baax di leen ñaanal jàmm Mohamed Seck ma ñëwaat di leen nuyu di leen ziar di leen dokkal lu bari bari leen bëggé stop yi xamné nga top seen bi hashtag 221 tay dañ ñëwaat ci benen vidéo muy formation bi xamné ñu ko def ci application bi di Kain Master mu nekk formation bo xamantene gaay ñi ngi koy top té ñi ngi koy yakanaane ñi bari ñi ci xam lo xamantene xamnu ko won kon tay dañ continuer li xamantene moy 5ème partie bi 5ème partie bi dañ ñëw ci li xamantene moy montage ben audio ñu boole ko ak li xamantene moy ben image ben audio ak ben image ñu boole len après mu am ben effet bo xamantene day nekk ci digi écran bi di daw nga xamantene day wone son bi benen bi tamit muy écriture yi xamantene ñi nekk suuf ci bar écran bi suuf écran bi écriture yoy tam bëgg nañ ko wone nan lañ koy défé kon tay lool mo nekk formation bi xamantene bëgg nañ ko défa tay ci application Kain Master vidéo bi lañ leen bëgg défa dal ci gatal ñu leer vidéo ñu xol waaw vidéo bi lañu bëgg défa tay ñu wal né nan lañ koy défé ak application bi di Kain Master lay première fois dañuy dem ñu créer nouveau projet ñu ñëw 16 9e ñu ba suivant fini raccourci image ñu ñëw jël image bi ni ñu fermé fini ngiss fini bo fi jappé xej moy day yok nga xamantene moy temps bi di fini 16 minutes lay da wara diré bo xejati bo jappaté fi nga xej day yok temps bi wa mané dem ba une heure temps walu ko ëpp né ñun 15 minutes lañ bëgg 15 secondes wa 15 secondes di baana mi ngi ni 15 secondes paré da ngay dem ñu jëli té xamantene moy écriture yi xamantene ñak ci bar écran ba paré wala ñu jël son dañ jël son ba paré ñu ñëw audio son bi lañ bëgg jël légui nga bëss fini légui son bi duggu na légui bu sé fi play pour son bi légui lan mo dess muy écriture bi affiche ci bar écran bi lañu jël légui ñaar ñëw fi ni calque ñëw texte ñu ñëw a texte dañ ka copier won dañ koy coller rek dañ koy fi coller légui fi nak mo ëpp solo nak bo ko lené paré légui da ngay ñëw fi ni nga def ko bu nekk ben ligne bind bi lepp ben ligne la wara nekk ben ligne la wara nek buru nek ay deux ligne ak ay trois ligne ben ligne la wara nek légi lëf yi ok nga xool gis benn ligne la nekk bind bi yëpp benn ligne la nekk moo nekk ni bind bi moo nekk ni benn ligne la nekk mais xam nga lépp génnul dafa dagg nga xam tane mooy premier part doo kaa dagg léegi pour que lépp mën a génn nga koy séparé def ko deux ndaxte écriture bi dafa gudd moo tax léegi pour écriture bi lépp génn nga koy séparé def ko deux calque nga koy def deux calque léegi dangay ñëwaat fii clavier nga ñëw ci écriture bi nga ñëw ci digg bi nga séparé ci digg bi comme fi yaakaar na na baax c'est ça na fi wajji suuf léegi ñu ñëw coupé ñu bataat fii ok ñu xool ba xam en première partie dina génn ñu première partie bi génn
ngini bienvenue la commencer ñow ba ci ba fi ni gis na legui bi nga jëk defal paré legui pour defal ga damay ñew tek ci mo nek ni yaaka naan bit na baax legui da ngay ñew fi nga wañi ki bi nga wañi ko bako wañé ba ba ci fi baax legui bu ko wañé ba fi ni legui nga raani ñew nga sélectionné ce texte bi lam ci app c'est fini legui texte bi tamit day commencer fi ki écriture commencer fa texte bi commencer legui texte bi tamit dang koy andi ba fini ba nga bëgg mu commencer fini ben nga yëna bu ma xam tane fi def entrée rek moy genn legui nga la ñëw fi ciab bi nga téléphone ciab bi bu ko sa ciab ba paré dang koy andi ba fi texte bi am fi xam tane fi la ki bi am texte bi fi mu am lay nga ñëwaat ciab bi nga jël texte bi andi ko ba ci fin bi nga jël texte bi andi ko ba ci fin bi waaw yaa gis ni nga andi ko ba ci fin bi gis nga lay nga bëss fi valider lay nga bëss fa valider fini dang kay xajaat pour ko texte bi mana bo defé non day am légui pour ko texte bi mana yex touti mana yex tan la gis nga bo liré bo ñëw pour lire ni xamanteni moy ki bi bo ñëw pour lire ni xamanteni moy vidéo bi nga texte melni daw tuufu ci bar d'écran bi texte la daw bar d'écran bi légui nga bëss fi ni légui xam nga texte bi dañ ka séparé won def ko deux muy première part ak deuxième part légui pour andi li xamanteni moy deuxième part bi da ngay copier bi ni texte bi ni bi nga liggé par mo nga copier rek dama ñew fi ni nga ñew di nga nek na ñaar rek bu dem ba nek ñaar bi ni moy dang koy xëc ci ni dang koy andi ba fi ni légui nga ñew clavier nga supprimer bi ni nga supprimer texte bi ni lay li nga xam tane mo ngo copier won fa le mo ngoy kolawat fini nga wess nga ñew ci ki bi nga def nga cliquer bu baakha baakha baax da andi li xam tane moy kolé nga kolé ko fi gis nga lay nga wess fi ok gis nga legi nga wess fi ok nga wess fi ok ñu lire vidéo bi ñu xol gis nga légi pour espace bi ni bañ ci am nga xamantene day melni ben texte rek la da ngay cliquer bi ni nga xëc ci ga mu ñëw ni gis nga xëc bi ëpp na ba légui am na ngi xëc ci tuuri ëpp na ba tuuri tuti rek lañ dama tuti waaw bu lay sax wa taxalo xal ñu ki war ko tuti waaw baxna lañ nga bëss fi valider lay ñu lire vidéo bi ñu xol lay ki bi dama ngi xëcëat bu texte bi yam fi man na yam fi ni waaw tay fa nekk 17 15 dañ ko bëggoon def ma nekkam 17 ndax bu nekkee 15 lépp du génn léegi ñu TV ni ñu ñëri xool yéen a gis léegi bo bëggee nga xamanteni moy texte bi nak nek ci ben fond noir nga jël ben fond noir tek souf texte bi nga xamanteni texte bi day mëna genn bax ndax li dafa am fi blanc texte bu nekké blanc du feñ bax da nga ñëwaat calque nga ñëw
image nga ñew raccourci image nga jël cube noir bi ni bo jëlé cube noir bi ni ngay def dang kay def bam fess écran bi fess écran bi nga ñew fi ni recadrage nga ñew fi recadrage nga sélection recadrage ben koñ bi nga japp nga xëc ci gis na bo japp ben koñ nga xëc ci gis nga leg nga bëss fi valider leg nga yéggal ko tuuti nga sélection fond noir bi nga yéggal ko tuuti waaw nga bëss fi valider legi nga xëc ko ba fi fi nga xamantene fi la vidéo yam ben ko dem ngay japp nga xëc ko ba fi vidéo bi yam gis na bo japp nga xëc ci la fi vidéo bi yam gis na waaw baax na legi bo bu sey ni pelé texte bi lay nek souf ki bi souf fond noir bi la texte bi nek bu dawalé texte bi du feñ gis na texte bi du feñ souf am lay nek legi pour que texte bi nek ci kaw ki bi texte bi nek ci kaw fond noir bi da ngay ñëwaat restation li xamantene moy fond noir bi ni nga ñëw fi am trois tombes yi nga ñëw fiñ bind fi ni reculer gis nga lay texte bi nek na ci kaw legi nga dawal ñu xol legi nga dawal ñu xol yone gis leg man na gëna rafet moy da ngay sélectionné wat fond noir bi ni pour mu gëna rafet bo sélectionné fond noir bi nga ñëw fi am trois tombes ni nga ñëw dupliquer boko dupliquer bi ni nek ci bi ni bi nek ci souf ni mom nga ñëw nga changer couleur bi couleur noir la nga def ko blanc nga bëss fi ni le nga ñew recadrage bi ni nga ñew nga japp ci ben côté bi nga xëc ci kaw tuuti tuuti nga xëc tuuti le bo ko jëttu nga ci valider legui bu noir bi ni nga yegge ko touti legui nga bëss fi valider ba legui nga xamanteni moy image bi li nga xamanteni moy texte bi dafa nek ci soufu ki bi comme exemple li re ni do gis texte bi legui pour texte bi nek ci kaw da nga ñëwaat fi ni nga sélectionné fini moy premier texte bi nga ñëw ci am trois tombes ni nga ñëw avance nga ñëw fiñ bin avancer nga ñëwaat sélectionné benen bi nga ñëwaat avancer légui ñu lire ñu xol ma gis lu blanc li di feñ fi warul feñ da nga ñëwaat na sélection noir bi nga andi ko ci digg bi nga bëss fi valider légui ci sa rafet na gis nga bu bëssé fi pelé
léegi nag am na lu des mooy kii bi nga xamante ne nekk digg écran bi def effet moom lañu war a jëli dañu ñëw calque moom lañu war a jëli yoo xamante ne moo nekk ci digg écran bi def effet comme mel na son bi ak kii bi ñoo ànd fekk ànduñu dañ ko am montage rek nga ñëw calque nga ñëw média nga ñëw boo ñëwee média nga ñëw nga xool dossier bi mu nekk dossier bi mu nekk yaakaar naa ni snapdit la nekk snapdit moo nekk nii nga sélectionné fii léegi sélectionné ko nga bës fi ok léegi léegi da ngay kii léegi moo nekk nii ma dafa am fond vert léegi pour dindi fond vert bi nga sélectionné li nga xamante ne mooy vidéo bi nii nga dagg nga dagg première partie bi ndax première partie dafa am kii noir gis nga dafa am fond noir gis nga fond noir boobu lañu war a dindi léegi nga sélectionné fii rek nga ñëw fi am kii bi wax naa ko ciseau bi nga sélectionné nga ñëw première bi gis nga dagg nañ ko léegi nga ñëwaat nga sélectionné fii nga ñëwaat nga wàcci suuf fi ñu bind recadrage nga jàpp fii nii nga raw jàpp si benn côté bi nga wàccee ko boo ko wàccee pare nga bës fii validé ndax dafa am ay bind yu nekk si kaw mu tax te bind yi bëggoo mu feeñ nga bës fii validé léegi nga indi ko ba fii vidéo bi commencé bu ko nee fii vidéo bi commencé léegi nga jàpp fii nii si benn côté bi nga xëcc pour que mu commencé mu ko pour que mu gën a pour que li nga xamante ne mooy kii bi gën a fees li nga xamante ne écran bi nga jàpp xëcc léegi boo xëccee fees écran bi nga indi ko si digg bi si digg écran bi gis nga bu ñëwee ba si digg bi rek day am benn train bu rouge nga train mooy train yu rouge yooyu noonu mooy quatre train yu rouge yi day saa nekk si digg bi gis nga léegi nga bàyyi léegi que pour léegi pour li nga xamante ne mooy fond vert bi dañ fond vert bi si nekk nii da nga ñëw nga wàcc suuf nii da nga sélectionné li nga xamante ne mooy vidéo pare comme boo sélectionné wul dara lu feeñ da nga sélectionné vidéo bi am fond vert bi nga sélectionné ko léegi nga wàcc suuf boo wàccee suuf da nga gis fi ñu bind chroma key mi ngi nii mooy bi am genre nit bi nga sélectionné foofu noonu léegi nga activé fii nii nga activé fii nii nga xool fii nii ban couleur moo fi nekk bu fekkente ni vert la bu fekkente ni du vert nga ñëw def ko vert nga sélectionné fii nii fii am couleur bi nii nga sélectionné ko def ko couleur vert léegi nga bës fii validé léegi gis nga fond vert bu dañ na léegi nga régler ko ba nga xamante ne nga régler ko nga indi réglage nga régler ko ba mu waaw li nga bëgg gis nga léegi ko rek lay nii pare nga bës fii validé léegi ñu liiral vidéo bi ñu xool non kii bi dafa am son fond vert bi dafa am son fond vert fa nga dindi son bi fond vert bi da ngay efface son bi ngay ñëw fii mu bind volume pour efface son bi nekk si fond vert bi da ngay ñëw fii si nga xamante ne mooy si calque bi nga xamante ne fii la fond vert bi nekk nga sélectionné foofu noonu nga ñëw volume nga éliminé nga def ko zéro léegi nga bës fii léegi ñu laa ñu xool nga ñëw sélectionné fii nii nga xamante ne son bi nga xamante ne moo ko def si vidéo bi rek mooy génn mais son fond vert du génn gis nga léegi bu fekkee dafa am benn logo bësu bu ko def fii nga ñëwaat calque nga ñëw média nga ñëw xoo dossier bi mu nekk mais logo faa mu nekk png logo faa mu nekk png nga sélectionné fii nii
légui lu gëm mo nek ndax PNG la motax légui nga wañu tay bi bo wañu tay bu am li nga bëgg nga ñoo tek fi ni nga tek logo fofu non légui nga bëss fi valider légui fi ni nga andi ko ba fi video bi am lu xëj ko ba fi video bi am nga bëss fi ni légui ndaw suñu video ñu xol ñu def fi pelé ñu xol waaw kon sama gaay yaaka naani leer nañi yaaka naan mom li mom bu ci am question tamit man ka poser ci commentaire yi wala nga ñi xam tane ci groupe WhatsApp bi man ka poser ci groupe WhatsApp bi kon sama gaay ñi ngi lañ jaayfal baax bi mo nekkon 5e partie bi ci li xam tane ma formation ñi xam tane ñi ngi def ci application Kaay Master bari ñon da ñoo ci yeneen mbir yi xam tane ni ci application Kaay Master inshallah ko sama gaay dañ ñen jaayfal baax ñu dañ wax inshallah fa ñi na benen video di ñaan ngeen ñoo ko abonné seen bi di hashtag 220 ak di commentaire ak di bëss yi xam tane ma jëm ko sama gaay jaa ngeen jëf.